luko fi jar téna la bataay ñi nga top de andal dum kharamata nday néna ñi ngay gis ay dum nañu sen rasse yi top mu nga len fim toll ni ma sha Allah ken xamatu lo ndoro tay la nañ la ma jar famami dan jar famami dan jar famami dan jar famami dan jar xomo lo top jinnu farama kuran kuran jalama jinnu falema kuran kuran talama jinnu falema ñegin way bu ma yok ci war way man dama lay fajje dama lay fajj la law ma fajje fajj dof yi moy la jinnu falema jinnu falema bayi len ko may baye muno len ko dara faram salam alaykum ay dem jam rek dem ni def ak ci jam rek dem ngir la barikallah naka yi dem baye nang ci jam ma yi nang ci mbiri ne mu xew sonuna xamal ni ma yalla dox sonuna ki dolu top do mo ngi dab dem bu kharamata nday ni mu top dem ken xamul ni nalaw ken xamul ni nalaw wuy yaay yo yeb bayyi len bu ñu yegg rek bayyi bayyi ha ba mu yegg ci ci ñu ngi fi matin la ma ngi fi matin la ma ta ali fajlo taaji ko fajlo bismillah jinne rahman jinne rahim jinne talibe dama bu ngeen bayyi nongal ki sama jabor la ki may bayam fep fama dem makoy ar bismillah rahman rahim Rahmanirrahim jinna Bismillahirrahmanirrahim Ajeng fadjo ngene jep ngene jep ha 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 ya lak tan lak nga sama ngeureum sant na la ngeureum na la sant na la ngeureum na la sa aje yep dina ko fadjo sa ngeureum Comment vous faites dama fay jatt ci won dong don am lu am solo lu ma doon wax xam lu ma lay wax fara tala tamu ma ko saaru ngeen togg togal xal ñu togg ni togal amatul de ak fo bëgg nga am da fay ma dekkol bu ñu kër ga fa ñoo ding dama da ka bëgg defar bu ba tay nak ma ngi wër sama xel demul fenn budul ci yow dama ni la ma xamne man nga yaakar te am nga fam mo meuna denc lak nga sama ngeureum lo do ngoy tang di mere na la dit bul mere sey dit ndax ta nak bu la genné wala bu koy defa yow la kélo ba nga ne ciëpp lan la kër gi yaatu nak wallahi kër gi bari na wallahi ndessam sama neeg bi bo bëgge ma genn dess ci sal bi ñewul nga dëkk ngay lem lem na la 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 ko fi jaar dara sa kër yaay sama wasila ndessam dama ni kër gi so bo bëggé ma genn jox la kër gi nga dëkk dëd du ci am ñun ñëpp xat ñeñ jaxal nga bokk ñun ñëpp xat ñun ñëpp sama dalal dëd bu def noon fi ñun ñëpp xat ñeñ ci ñun ñëpp xat ñeñ ci te bu soobé yalla do ko rëcc mukk ci aduna inshallah rek aja gi yëpp dina ko fajj na soxal sedd na soxal sedd ginnaw nak loolu mom amna soti na du amatu ma togaay non day dëgg da bis top yalla la indi ndax bëkk dem doon nañ waxtaan yu am solo fara wax ji dag néna la nak lu islam wax digënté so sop nak borom kërëm ndeysan ki fi toog na tax yeen na la tul fanana na tul xamatu mo ci mom dara fek ko fi taxaw ahlul jinna man musuma ñoo fek ko fi dina la xamal ñaar ma nga doon jindi ci ay wax dang ka nangu ta deg ma nga doon wax ni jigen dafa war topato bu ñu kërëm mi xamna ndi gogo gis nga sa ndaw sos baaxul de baaxul taxna sam benen mbokk taade bu nekk fi Moussa fala koy gis muy fréquenté de bo bëgg sëriñ te koku xam xam bu ñu la yor yaq rek may def yaq rek
lay def yak rek ba nga duggé ci mom ba légui sa dara baxdu tous baxdu fassé ko ci kenen nang ko wara fassé ko ci kenen yalla bina la ka wax dama ni la ra passé la sama ka passé sa tay yom yalla def na ni ñew nga da am ni pexé waaw da am ni pexé ni bon lu mu defal ma lu mu yak ma defal da jeuf mu yak rek nako defal bu soba yalla sun borom lolou la nako xamal ni lolou la ko xam xam yam kon fa la tambali di wëy di def lolou la bu awma to gaay lolou la bu awma serigne bi man ya ma gën ouf ya gën ki gën ki ma gën do ko rëcc la li nangu na ko waya yow dongu la ka nangul tala la xoy bismillah jerejeuf ay tay di sama ke ko fi comme keur bi dafa am legui dafa rax lu la ko def rek la ko man nako di bu sobe yalla gëna debi sama ben dom bi kenn ko yow la ilaha illallah yes adje yes baye jogal tay ñu You are. Am nana li way fo jele sa liyo li tax ken mu la fac deugul nga pop rew nga han li da nga xam fi mako jele ki nga xamantene senegal ge koy wër ma na ma dem mo na exé ndax xam li la da han pay yaw patay mu sonal sa pop ala man ki xamul bon appétit sourna kaw dama sonna wa ko kom ka kaw yow bo patay bo legi zero legi na xola kaw wa bisni gi tay wa bogal alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin li moy makka makka wa ak makka rek wa sa aaju yeppay fajj ci lan ni ndaw ci dina la fetel dina la woyal te lo ci xam amul ben effet secondaire bu baax baax kon ki yakar makka mi suma ko jotté dina muna xex bo fajar sa bu ñewoté day daw ha moy woor bi lay lay.